yàlla jàngi tawte damaa war a dugg. fan laa war a mën a taxaw sax ba nettali li ma bëgg a nettali balaa may dugg ndax su ma xesee dugg xam naa ne lu bëri mën naa xew sama ginnaaw du ma ko yëg ndax ñun dañuy yéex a wàcc. léegi li ma bëggoon a xam mooy garde corps bi nga xam ne garde corps la xaw ma photo bi mu ngi lëmbee internet bi maanaam kanam gi mu fas màttu nii moom ma bëggoon a xam ci ñoom la bokkul ci ñun moom garde corps bi ci kan la bokk ci ñun kii. parce que damaa foog ne xanaa garde corps bi ñi mawut a bokk ci ñun di mer jàkkaarloog Seydina Ousmane Sonko même bu nekkee dafa dagg ay contrat sax yow waroo mer waroo am dara lu la naqari est-ce que du ma bàyyi ba wàcc tamit doog a ñëw nettali élèves yaa ngi dugg te man garde corps bi ci moom la bokk ci ñoom la bokk wala ci ñun la bokk garde corps bi ndax yow defe naa ñu ne woo xëy jàkkaarloog Seydina Ousmane Sonko ak kii ku mel ni ak gune gi